bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp seen chaîne bi di Rafah TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di bég lool ci indi ay kàddu ci kilifa gu màgg di Cheikh al-Allaama Mbacke Bousso muy Serigne Mbacke Bousso. Serigne Mbacke Bousso nag wax ci moom mooy wax ci lislaam mooy wax ci ak taalibe mooy wax ci xam-xam doon kenn koo xam ne mi ngi bokk ci mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu doon mbokkam mu ko jege lool doon it koo xam ne taalibeem bum doyloo woon la ñu amuk jaxasoo di ay soppe mu doon koo xam ne it mën nañ ne modèle la ci yoon wi nga xam ne mooy at-tariqal muridiyya. sëñ Mbacke Bousso ni mu demek sëñ bi ci mbokk ñëpp xam nañ ko ndax sëñ Bousso be miy waajuram ak soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuru ku tedd ki ñoo bokk lépp. mu teel a ànd ak sëriñ bi muy ànd ak sëriñ bi booba sëriñ bi wooteegut yoonu murit ca Saalum. bi sëriñ bi wootee it fekkoon na sëñ bee ko joxoon ndigal mu dem yeggali am njàngam ginnaaw bi mu ko jàngalee lu bari ci xam-xam moom moo ko digal mu dem mottali li ñuy wax al mutawwalaat muy téere yu gudd yi ay xaliil ak jëm laxmiraar ak yu demee noonu ba sëñ bi wootee foofee la jóge ñëw ànd ak sëñ bi jébbalu ci moom nga xam ne kon moom naka jekk dafa àndoon ak sëñ bi doon mbokkam waaye doon koo xam ne nag yàlla da ko ubbi woon ci xam-xam moo tax mu féete woon sëriñ bi ci wàllu xam-xam boobu moo tax Cheikh Mouhamadou Bachir doon wax aalimul baladi wa muftihi mooy boroom xam-xamu réew mi mooy ki nga xam ne moo doon ubbee. kon sëñ Mbacke Bousso personnalité am dafa doon koo xam ne dafa matoon sëkk ci wàllu xam-xam ndax koo xam ne mën nga ne mbooleem fànni xam-xam yi muy xam-xamu sharia te xam-xamu luxa di yeneen xam-xam yi nga xam ne sax tasaaroo wutoon ci réew mi mooy lu jëm ci astronomie jëm ci wàllu géographie da cee amoon ak ubbiku amoon ci may gu yaatu. kon ci wàllu xam-xam gis nañ lim ci bind lim ci taalif du yaatoo yaatu la ci li ci gën a yéeme ci taalif yooyu mooy lu mu taalif rek mën nga ne gëstu boppam la ko def ngir indi ay réponse ci loo xam ne réew mi dañ ko soxla nekkul doon di taalif boo xam ne da doon tuxal rek di dajale di bind waaye da doon seet loo xam ne nit ñi soxla nañ ko ci seen diine mu def ci ay gëstu def ci ay expérimentation ba indi ci xam-xam boo xam ne moo ko njëkk a indi li mu indi ci wàllu waxtuy julli yi muy mawaqitu salaat nga xam ne gëstu fanweeri at ak ñett la lépp ci tajaarib la ko teg muy loo xam ne da ko gëstu ba bind ci loo xam ne ba suñ jëmmi tey boo xoolee li mu ci liggéey waxtuy julli yi ak li nga xam ne tey
ñi ngi koy sukkandiku ci satellite yi boo ko xoolee ñoo yem exactement nga xam ne loolu kon lu ko suñu boroom may la woon ak barkeb ku tedd ki mu xam ne moom la àndaloon noonu mu def ci wàllu xam-xam boobu di mawaqitu salaa waxtuy julli yi noonu la def ci fànnu rasm mooy bind alquran fànnu kitaabatul quran al karim moom gëstu yu xóot la ci def noonu la def ci fiq boo xoolee fiq li ñu fiqhu nawazil nga xam ne xew-xew yi nga xam ne moo xew jamonoom mu daan ci tontu da ngay xam ne kii mujtahid la woon maanaam àgg na ci mën a dellul boppam ci li ñuy wax ay adilla muy tegtal yi di ci génne ay ahkaam kon jox la misaal rek ci mbindam nga gis ne mbindam mbind la moo xam ne mu am originalité la noonu la mel ci adab muy làkku arab way noonu la ko rafetlee woon miraas àgg na ci sax maanaam li nga xam ne mooy mathématique bind na ci kon sëñ Mbàkke Buso moom mel na ku jiitu woon jamonoom la waaye nag loolu lépp rek mën nga ne sëriñ bi ci pàggutee fi sëriñ bi la bokkoon sëñ Mbàkke Buso noonu la meloon ci mën a jaamu yàlla noonu la meloon ci fonk charia loolu moom ku ko xam nga ko ci moom moo tax lépp lu jëmoon ci diine ji ci wàllu jàkka sëñ bi daf ko féetale woon ci wàllu tontu ñi nga laaj yi nga xam ne moo daan ñëwal sëñ bi loolu sëñ bi da ko cee doyloo woon waaye noonu la nekk woon nag nitug yàlla suufi nga xam ne tarbiya suufi sëñ bi moo ko yaral boppam xam nañ ne Masaalikul Jinaan nga xam ne mooy téereb tasawuf bi nga xam ne moo ëpp ci te li sëñ bi bind ci wàllu tasawuf bi ko sëñ bi taalif Masaalikul Jinaan loolu ñëpp dégg nañ ko booba sëñ Mbàkke la àndaloon di dugg xalwa di bind nga xam ne sëñ bi moom moo jàngalal boppam Masaalik moo ko jàngal sëñ Mbàkke Buso foofa ni ko sëñ Basiiru doomam nettali na ko sëñ Moodu Buso nekk ak moom foofu di ko tarbiya nga xam ne seenug lekk lu néew la woon daanaka ngëbu baraay ak kubéeruk satal ak ndox lañ fa nekke woon ci mu tarbiya bu metti noonu la ko tarbiya ba tarqiya ko ba yéega ko ba sëñ Mbàkke Buso meloon noonu ci wàllu di tarbiya moom it di tarqiya di yéege nekkoon kon su nitug yàlla ku sori ndax sëñ bi ko takkook moom da nga nekk nitug yàlla nekk suufi waaye mën nañ ne sëñ Mbàkke Buso noonu la nekkoon diplomate man ko bu doon ci waxidu jamono ji diplomate waaye noonu la nekkoon ku xam maanaam àdduna fi mu toll ak wàllu doxalin ak wàllu politique ndax gis nañ ne diplomatie sëñ Mbàkke Buso ma nga tàmbalee feeñ ba nga xamee ne rek sëñ bi tàmbali naa am ak maanaam ak tubaab yi tàmbali nañ ko biñ ko jëlee Mbàkke Baari biñ jógee Mbàkke Baari ba dem Ndar sëñ bi bind na fi xasida goo xam ne ma ngi ko tàmbalee qullil amiri wala turhibka haybatuhu innal mahabata xidnul adli wa sadadi foofa nga xam ne xasida goo xam ne dafa mel ne ku sol robbu avocat pour wax sëñ bi ne lii ñu koy tuumaal dara amu ci jëmale ko borom Ndar nga xam ne kon foofa la tàmbalee di dox ak a wax ngir loo xam ne lu setal sëñ bi donte loolu mbirum saahir la waaye donte xam nañ ne sëñ bi ba muy dem dafa am liggéey bu ko taxoon a jóg waaye gis nañ taxawaayu sëñ Mbàkke Buso boobu ginnaaw sëñ bi it gis nga tubaab yi ak jaxase yi ñu doon jaxase ak taxawaay ba mu ci am ak lam ci bind ba nëga ni nga xam ne référence la ba léegi ci leeral ginnaaw sëñ bi ak la fa am ak moom mu am ci taxawaay bu mat sëkk kon sëñ Mbàkke Buso daal mën nañ ne multidimensionnel la maanaam boo xoolee xam-xam bi boo xoolee taalibe gi boo xoolee jaamu yàlla gi boo xoolee ubbiku gi ci xew-xewu jamono ak tolluwaayu jamono ak diplomatie am da ngay xam ne kooku royukaay bu mat sëkk la koo xam ne bàyyi na fi patrimoine boo xam ne adduna bi yëpp mën nañ cee jariñoo waxuma la ak jullit yi waxuma la ak Sénégal
kon mu doon koo xam ne ku mat a bàyyi xel la ku mat a waxtaane la roy ko ci xam-xam ak jaamu yàlla waaye roy ko ci taalibe gi waaye roy ko ci xam àdduna bu ngeen dégloo rek lim bindoon ci Ngalandu Juuf bi mu faloo ak dénkaane yam koo dénk ci wàllu nu ñuy yorem réew wàllu nu ñuy jëflanteeg ñi nga jiite ni nga war a taxawee loolu jàpp naa ne kon jamono ji ñëpp soxla nañ ko kon daal kooku daanaka mu ne suta wax ci moom ci maanaam doy na rek ñu ci présenté ñu xam dara ci ñi nga xam ne xamuñu ko ñu xam ci aslëf ci moom waaye liñ ci mën a wax weesu na loolu fuuf kon ñi ngi sant bu baax di leen gërëm